قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى أكرم بمحن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الأمين وعلى آله وأصحابه سوي العزة أجمعين إخواني الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk yi ñu seetaan ak dinu diglu fii ci Touba TV dellu si waat nañu ci émission bi ñu baaxoo def ak yéen muy jàng ak jàngale ci daare Cheikhul Khadim xam ngeen ni jamono bi nag dañoo nekk ci di séentu xew-xew bu mag boo xam ne nii yaakaar naa ni kenn fàtteetu ko ndax mbeddi Ndakaaru wala mbeddi àddina bi yépp ak jàkk yeeg jumaa yi yéeg nañ ni am na lu xew li xew moo di bis bu rëy bis bu màgg bis boo xam ni ku mag da cee am xew-xew muy Mawlaana Cheikhul Khadim bis boobu di safar ci fukki fan ya ak juróom-ñett muy bis bi ñu génnee Sëriñ Tuuba ci njabootam ci ay bokkam ci ay téereem ak daaraam ay noonam génne ko mu waxtaan ak mu wax ak ñoom kàddoom gu rëy gu xumb ga yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa annani la mujahidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhayminu saahidu ñu génne ko ci réewam fekk Sëriñ Tuuba mi ngi liggéeyal boroomam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu dajalee jumtukaay yu ko yombalal loolu moo xam ci wàllu xam-xam la dajale na ci ay boroomi xam-xam ci wàllu téere la dajale na ci lu nit mësul am ci Afrique ci wàllu bibliothèque ci wàllu jumtukaay bépp buy liggéeyal xam-xam Sëriñ Tuuba dajale woon na ko ñu ne ko tas ci noonu yooyu ni dañ koy sànki dañ koy teqaleeg ñooñu dañ koy teqaleeg boroom xam-xam yi teqale ko ak téere yi teqale ko ak soppeem yi mu dëkkaloon def ko muy ku ñu jàpp mu wax ko ni asiru ma al abraari xiina asiru wa sanna al ida anni hunaka asiru ñu ngi nii di ma jàpp defee ni man ab prisonnier la te fekk na fi ma gënal lañu ba jëme ndax maa ngi ànd ak samay xarit maa ngi ànd ak samay soppe rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri xiina atuuru maa ngi ànd ak téereb yàlla bi maa ngi ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ànd ak saxaaba yi xam ngeen ni Sëriñ Tuuba loolu ñu defee ni moo koy teqalee ak ñooñu looloo leen di boole ndax wéet la gën a bëgg ngir liggéeyal yàlla te xam-xam bi ñu jàppoon ni xëy na lii jumtukaayu xam-xam nit man cee sukkandikoo te moo di référence yi ngay am ci sa bibliothèque ak wéttal gi ngay am ci boroomi xam-xam yoo dendal loolu nekk na loo xam ne bu teqalikoo ak moom mën naa fay riirum xam-xam mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba àndal booba fàtte woon nañu ni la imaam ba waxoon ni ilmi ma'i aysuma yammamtu yatba'uni sadri wi'aun lahu la jawfu sunduqi in kuntu fi lbeyti kaana al ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi boroom xam-xam boobu dafa wax ni sama dënn mooy sama bibliothèque
sama dënn bi mooy sama bibliothèque bu ma nekkee ci kër xam-xama ngeeg man bu ma génnee dem marché ba sax xam-xamaa ngeeg man ca biir marché ba loolu Sëriñ Tuubaa doon dëggal ni afistuma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri lii feggu téere yi moo bind te ñu jàpp ne buñ ne teqalikoo dootuma wax dootuma bind loolu yàlla mokkaloo na ma ko bis ni ki tey kooki lañu jublu bisam loolu lépp bi mu amee nag ci la jàppe ni kon bis bi kay nekkatul nattu bis bi kay xéewal la ndax ci la amee yi mu gën a bëgg mooy mën a wéet ak soppeem di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën a wéet ak alquran mën a settantal yëf yi ci la ko mën mu ni kon bis boobu ñu jàpp ne nattu la bis boobu ñu jàpp ne metti na ci man bis boobu mooy bis bi ma gën a bëgg kon naa ci sant yàlla te ngeen sant le ma ci yàlla loolu moo waral lii waaye bu nu fàttee nag baat bi mu wax ni xam-xam moo ma tax a jóg defar xam-xam moo ma tax a jóg te xam-xam ñu ngi koy defaree ci ñaar mooy kere ay boroomi xam-xam bind ay téere ak jëfe ñett yëpp daje na ci Serigne Touba Serigne Touba dajale na ay boroomi xam-xam yu bari te àddina bi leer na ci ñoom ba murid yi xewee ba léegi bokk na ci yoon yi gën a koom amum koom ci wàllu xam-xam muy mag ñi ko wëroon ñëpp nekkoon ay fóore ñëpp nekkoon ay boroomi xam-xam la xayru dalili ala dalik du ngeen mas a gis benn yoon sax Sëriñ Tuubaa mag ñooñu comme ci daan waxal wala mu di la bind la mu lay bind lépp arab la daan doon kon la muy tekki mooy xam na ni li muy bind ñooñu daañu ko xam amul ci ñoom kenn koo xam ni mas na laa bind lettre wolof ñoom ñëpp ku mu ci mas a bind rek arab yu leer la daan bind kon wóolu na seen xam-xam wóolu na seen dayoo rawatina ñi mu dénk nag xam-xam ni leen jàngale leen ko demee ni ki maam Ceerno Ibra Faati baatub jàngale la jàngaleel bi ko Sëriñ Tuubaa wax la muy tekki mooy fóore la ndax Sëriñ Tuubaa du def loo kenn lu mu mënul te moo ko ni naa day tukkal yow ma bi ibrahimu alim fatan yan fa wu tafimu yow Ibrahima tey maa ngi lay wax ni demal nga jàngale ji la muy tekki kon kii kay ci ñi dàq jàngale la bokk ndax lu mu man la noonu la wax Cheikh Mbacké Bousso noonu la wax Cheikh Abdourahmane Lo noonu la wax Cheikh Amadou Gaye jëmmoo ñooñu ñëpp di ay boroomi xam-xam Cheikh Mouhamed Lamine Gaye ku ci nekk yàlla dogal la mu la dénkit nga def ca résultat yu leer nañ ñee yore xalima ya di bind ku demee ni Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana ku demee ni ki Cheikh Mouhamadul Bassir ku demee ni ki Cheikh Mokhtar Bintaloo Ñomre ku demee ni ki Cheikh Moulay Bousso ku ci nekk sa xalima nga jooyal ko ci wàllu xam-xam ba murit gi fees dell ak xam-xam fees dell ak téere fees dell ak lépp lu nit di am Serigne Touba da koo bari jamono bu nekk damay wax ni Serigne Touba mooy ki woomal mooy lu ne am nga ca lu ne bari la nga ko buñ ne xam-xam bari la na ko buñ ne alquran mooy moom moo ko moom ndax moo ko rempli ab magasin ba mu fees kantil kitaabu wal hadith wal adab laa jam u fiddatin wala jam u dahab moo wax ni man sama trésor bi ma denc la ma fa denc du leen lu du alquran ak hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak al adab muy adabul arab yi jumtukaay yi nga xam ni moom ngay mën a dugge ci gottub xam-xam moo xam naxwu la moo xam balaaxa la moo xam arud la moo xam maani balaaxa lu mu ci mën a doon ay jumtukaay la ay yoo xam ne ci ngay mën a xuuse ci géej gu ñuy wooye alquran ak hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa ne loolu mooy sama ndam kon kay loolu moo tax boroom xam-xam yi jóg jamono bu nekk te xam ngeen ni bis bii nu jublu bisu xam-xam la noo ngi sant ñi nga xam ne nii ñoo yore organisation yi te di ci taxawal bisi xam-xam yu am solo di gëstu di soññ itam xele yi nga xam ne ni ñoom it jóg nañu jamono bu nekk di jéem a gëstu ci xam-xam di ci foog ñàkk a nelaw di def seen alal di ci def seen doole ngir lan bëgg a saxal ndonol Cheikh Ahmadou Bamba loolu nga xam ne far looloo taxan tubaab yi jóg effacé loolu moo taxan tubaab yi jóg moo xam jóg nañu ci dàq jëmam waaye yemuñ ca créé nañu sax ay nit yoo xam ne loolu mooy seen liggéey fexe ba effacé loolu ñuy woyee xam-xam loolu tax na tey sunu jitaayub tey bii danañu neex lool ñu wax al muridiya dawruha
fil ilmi dawrul muridiyya fil ilmi nag mooy ca taalif ya mooy ca jàng ga mooy ca lépp lu ci nekk lan lañ ci def ndax dañoo nekk rek di tàccu ni sëñ Touba mooy boroom xam-xam bi raw ñëpp sëñ Touba moo def lépp wala ñoom itam kay xam nañ ni lii bëgg-bëggu sëriñ Touba la ñu jóg ñoom it def ca seen liggéey def ca seen warugar loolu yaakaar naa moom itam sëriñ Touba am na ci lu doy sëkk ba loolu incha allahu taala danañ ci indi ay exemple yu baree bari waxuma sax ñu jëkk ñi lañ daan bind waaye ci sunu génération bu bees bii ay boroomi xam-xam génn ci ba tàyyi te bari ci lool di liggéeyal sëriñ bi liggéey boo xam ne bu nëbbu la boo xam ne lañ cay daj bu ko nit ñi xamoon danañ ca dem jëkkante ak ñoom lañ cay am ëllëg ndax ku demee ni Cheikh Amadou Bamba nga bind ci moom téere boobule di wax lan moo doon doxalinam démb nga xam ne nii lépp lu ñu tuumaal Sëriñ Tuubaa téere yooyu danañ ko effacer ëllëg dolli ci ay téereem wax dëgg yàlla loola ka ko def liggéeyal na Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne liggéey mënta demee noonu jamono bu dee sunu liggéey mooy dañuy tagg Sëriñ Tuubaa dañu yëkkati Sëriñ Tuubaa ndax tagg Sëriñ Tuubaa ak yëkkati Sëriñ Tuubaa mooy nu wax ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa rek wala dañuy saxalal ëllëg loo xam ne téeméeri at junni at ci kanam nit dina ci jóge ñëw xam kuy Sëriñ Tuubaa loolu nag ñi koy def tey mooy boroom xam-xam yàlla nañu fi yàggal tey nag mi ngi ci studio bi kenn ci ñooñu di sunu sëriñ Cheikh Abou Madiane Kébé di waajuram doonoon ku ñu xam ku liggéeyal xasida ba tàyyi sëriñ Mor Kébé noonu ñëpp xam nañ ko bari na ci biir seen ndakaaru gii ku yëngutu ci xasida ci moom këram nga ko jànge woon ñun ñëpp guddi dañ daan jóge fu nekk di dem Gueule Tapée di teewe kuréel yi xasida ya xanaa duma wax ni waajuram wu jigéen mooy soxna Waalo Mbakke moom Cheikh Saliou Mbakke nga xam ne ni loolu mooy liggéeyam moom it jàng alquran jàng xasida sëriñ bi maamam nag taxul ñuy wax ki nga xam ne moom li mokkal ci daaraam ak li fóore ci daaraam néew naa ci am ci àddina bi ku am lu toll noona ca njërte loola nag lañu ko invité tey jii mu bokk ñi nga xam ne nii danañu sagal yoon wi lool sagal lislaam bi lool bokk ci bindikat yi di boroom xam-xam di gëstu di génn bitim réew moo xam ci réew yi naar yi la moo xam ci réew yi tubaab yi la di tasaare mbindum sëriñ bi di tasaare wurusu sëriñ bi ba ñëpp xam ko kooku nag tey moom la ñëw sëriñ bi kon noo ngi lay nuyu di la siyaare te di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyai walmursalin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani waltamkin radiyallahu taala an alsahabati umuman wa an ahli badrin xusuusa wa radiya an cheikhina alxadim alabd alxadim alladi jahada fi llahi xaqa jihaadihi xatta taraba fi l ardi wa saaxa wa ma xaraja illa li ilaai kalimati llahi taala fa radiyallahu anhu wa nafaana bihi amin ñi ngi nuyu mbokk jullit yépp ak mbokki taalibe yi di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di leen ndokkeelit bu baax ci bisu xéewal bisi mbégte bisu may bii ñu jublu du bisu sëriñ Tuubaa di ziyaar bu baax it sunu sëñ daara bi ñu dalal di sëñ Seex nga xamee ne dañ koy jàppee sunu magum daara sunu kilifa ndax ci ron keppaaram lañ doon jàngee ci kër sëñ Souhaïbou kon li mu baax lu baax li mu ñuy waxal lépp rek ci ak mbaaxam la xam naa da jéemuñu tamit lu dul rek jéem a jaar ci tracé yim ñu moom mi nga xam ne mooy sunu mag jiituñu ci di sunu kilifa ñu xàllal rek la ñuy jéem a jaar tomb bi muy indi it di tomb bu am solo muy rôle bi yoonu murit taxawee ci wisaare xam-xam muy tomb bu am solo boo xamee ne jàpp naa ne Rawdu Rayaahiin def nañ ci benn étude
ci seen dirasat xawla muridiya man lañ ko joxoon maa ci doon liggéey ak boole woon maqaal yi ñu ci defoon yëpp siyaaxawaat ko defaraat ko yaakaar naa ne publié nañ ko en français en anglais et en arabe c'est disponible na muy thème bu am solo ndax yoonu murit bokk na ci ponk yi al ilm dafa bokk ci ponk yi ndax sëriñ bi fu muy waxee danaan am na fu mu ne ci biir mu ne al umur ala thalatha al ilmu naafi wal amal salih wal adab al mardiya kon ñett yooyu mooy ponk yoon wi xam-xam bu wér bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yiñ gërëm ñett yooyu am na fu muy wax ci ndénkaaneem bu ñu dénkee nit ki alquran ak taxaw guddi ba mu àggalee dafa ne ko it maa ngi lay dénkaale ñett yooyu kon ponk la ci yoonu murit sëriñ bi it boo demee ci ay mbindam da ngay gis muy insister bu baax a baax ci jox importance gannaaw bu mu jiitalee iman islam ihsan ñaare xam-xam la ci teg ak jëfe ak ay teggin ndax mi ngi wax naan waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala mooy kamal la perfection bi nga xamee ne maanaam suufi bi wala sëriñu tarbiya bi dafa bëgg a àggali nit ci xam yàlla ak mat sëkk al insaanul kaamil loolu li ko mën a may nit ki mooy jaar ko ci ñett yi al iman mooy al ilmu al amal al adab mooy ñetti ponk yi nga xam ne moo ko mën a may nit ndax booy xool ñetti yooyu benn bu ci ne éléments yi wala ñett yi composé doomu aadama bu ci ne daa am lu mu cay dundal xam-xam daa am lu muy dundal jëf daa am lu muy dundal teggin daa am lu muy dundal loolu moo tax bu ci benn manqué équilibre day manqué ci nit ki mi ngi mel ne yaram bu dundut day tàmbalee tawat ruugu dundut day tàmbalee tawat xol bu dundut day tàmbalee tawat yooyu nga xam ne ñoo composé doomu aadama nag bu ne am na lu mu war a dundee te ci ñett yii la koy jële kon kamalul insaan moo tax nitu yàlla ñoom li ñuy bu ñuy indi tajdiid ak yi ñuy fondement yi ñu koy teg dañ koy dëppaleeg nit ki ñuy defar si moo tax Sëñ Tuubaa kon bàyyi ko xel bu baax a baax ci biir ay njàngaleem beneen bi gis nañ ne dafa ñëwoon ngir di tajdiid di yeesalaat diine sëñ Bachir wax na ko nee na période bi Sëriñ Tuubaa feeñee dafa fekk diine sonn ba bu doon ab laaya la mel nañ ne mi ngi yetamaayalu mi ngi bëgg a daanu di jëm côté bi ak côté bele bu doon ab taala mel nañ ne mi ngi tàmbalee giim ci foofu la sëriñ bi génne nee na yëkkatiwaat raaya ba taalaat taal ba yëngalaat ko nee na fa ahya llaahu bihi mayyital ilmi wa diin kon mu wane ne kon ci ihyaa'ul ulum kon benn la ci pàcci tajdiidu Sëñ Tuubaa mooy xam yeesal diine waaye yeesal xam-xam ndax mënoo jaamu yàlla mënoo def lépp te jaariwoo ko ci xam-xam kon bala ngaa yeesal diine da ngay yeesal xam-xam moo tax gis nañu sëriñ bi mu ñëwee ci phase bu njëkk bi li muy nekk ak baayam phase boobu la ci gaaw profité xóotal xam-xamam alhamdulilah yàlla defal ko ku muy indi ngir bëgg nga yeesal diine bëgg a defar ab liggéey bu rëy ci kaw suuf am na lu mu lay waajale sëriñ bi muy ñëw yàlla ko indi ci famille yoo xam ne ay shérif lañ bokk ci famille yon sallam sëñ Mbàkke bu sa bind na ko ci ay indi preuve yu leer bokk ci adaaris yi nga xam ne seen cosaan mi ngi woon Maroc di wàcc gannaaw bi ñu fi seen dawla daanoo niñ immigré ñëw ci Sahara bi ñëw ba egsi ci suñ gox yi wàcc sax am na ñoo xam ne di famille yi ñu wàcc ba Guinée googu Mali gi yëpp kon mu tànn ko ci famille yi gën a baax yi gënoon a fonk xam-xam gën caa géeju wax nañ ne am na ci maamam yi ñoo xamee ne kenn ku ca mas a juddoo ak lu ca càllalu gi sori musuñ caa gis ku ca juddoo te mokkaloo alxuraan loolu kon mooy yoon ne kon famille bu yàgga fonk xam-xam lañ ak jaamu yàlla ak def lu baax
wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida kon ci famille bu mel noonu ba tey it nag ay fi mu bokk xam seen ndono te dundal ko bu baax a baax ndax wax nañ ne sëñ Mor Anta Sali bi mu jale ko ca Mahram sax ñim jaar ci sëñ boobu sëñ ba Caam maam Samba Caam nam ko doon tarbiyawu nam fa doon liggéeyale ba mujj maam Masamba Caam ne barke ba Mahram yóbbu na ko nga xam ne li xam-xam la lépp ñu def ko ku ñëwaat it da ngay fekk pyramide boobu xam-xam boobu nga jéem a yokkaat waaye doo yem fa mag ñi yemoon gis nañ ne sëñ Bassirou nettali na ko sëñ Mor Anta Sali bi mu ñëwee lii jaral na ko xam-xam mu wër mbooleem gox yi taali xam-xam yi amoon ci Sénégal mu jaar fa jàng fa yëmul rek ci benn daara waaye ne jaar na Njàmbur jaar na Kokki jaar na Saalum gis nga ci jàngi Saalum moo waral sëñ Bamba Saalum sàll googee jaar na kon fépp fi nga xamee ne daara yu mag yi nekkoon na fa gàddaay na fa ba muy jàng moo sëñ nijaay sëñ bi sëñ Musoobe ak libaas Silla waaw libaas moomee ci ñaxal ñoom ñoo àndoon seen tukki yooyu libaas am nañ ci ñu jàlloon bi sax ba àgg Mauritanie kon gis nañ ne yëmul rek ci li nga xamee ne famille Mbàkke seen héritage ci xam-xam mu yem ci def benn daara sa ndaw waaye dafa amoon ambition te loolu lépp lay taayal sëñ Tuubaa liggéey bi mu war a liggéey la moo tax daara yi Sénégal yëpp ak bitim bi ak li wër ci sous région bi jaar na fa tànk fa la fa nekkoon ci xam-xam lay taayal sëñ bi ñëwee yàlla bu bëggalee dara da koy jàppandal asbaab yi ñëw judd ci famille bu mel noonu kon bu waroon a def lu bari fekk na ay waajuram taxañal lañ ko doon taxañal lañ ko lu baree bari mu juddu foofu fekk xam-xam bépp nekk ci kanamam mu gaaw liggéey ci liggéey bu rëy rëy ba laataa muy am ay fukki at ak juróom am njàngam mat na am na ci tem ay xam-xam yi nga xam ne daawuñu ko jàng ci réew mi yàlla dogal ci Shanaqita yi ñu ñëwoon ci waa Banu Daymaan nekk ci wetam ci njàng mu mottalee fa xam-xamam ba wax nañ ne tafsir daañu ko fi jàngale moom yàlla dimbali na ko jàng na ko fa tafsir ñaar yëpp sëñ Basiru wax tafsir ishaari tafsir afaani bi ak tafsir ishaari bi ak bu lafzi bi yëpp xam na ko muy zaahir bu baatin bi usul dafa mel ne bëriwutoon ñu ko daan jàng jamono jooyu lool xam naa lu mel ne maraaxis son du waaye ne sëñ boobu moo ko jàngal ak yeneen funuun yoo xamee ne daawuñ ko fi jàng ci noonu diggante si mu nekk ak baayam ci la gaaw profité li mu amoon yéene ci dundal ko xam-xam ndax dafa nar a am liggéey bu rëy bu mu nar a taxawee ci dundal diine waaye dundal xam-xam ci diggante soosu nga xam dafa nekk ci biir daaree baayam di jàppale baayam ci la gaaw nag liggéey ci liggéey bu rëy rëy soo mbu ci war a dekkalaat xam-xam téere yi nga xam ne amutoon ci réew mi yu baree bari nit ñi war koo jàng mu war a taxawalaatat beneen programme bu bees boo xamee ne day dëppoog aaday réew mi dëppoog suñuy réalité mu indi li nga xamee ne ci xam-xam dëppoowut ak ñun dëppoowut ak suñuy kii ak sax donte ne ñoo lépp mu seet ca synthétiser ko tënk ko ba mu dëppoog ñun mu bind ko ci noonu gis nañ ne téere yu baree bare taalif na ko ci rawatina sax téere yoo xam ne daawuñu ko fi jàng lu baree bare lu ma nekk ci wàllu tawxiid ndax seet nañu Sëñ Tuubaa ci ñi ëpp ci ñi taalif ci tawxiid ci kaw suuf lañ bokk rawatina nag ci gox bi ndax bi ñu doon recensé rek li mu taalif ci tawxiid ëpp na 28 ouvrage yoo xamee ne bu ci ne rek benn bi rek doy na sëkk ci tawxiid wallaahi ci noonu Mawaahibul Quddus gis nañ ni téere yi gën a xóot ci wàllu tawxiid la bi muy laataa muy am ñaar fukki at la ko bind ci kanamu baayam ba baayam jàngale na ko njabootam ay doomam neeñ sëñ Afia ci la jànge sëñ Balla Coro waaw sëñ Cheikh Coro boobu waaw ñaar ñooñu ci lañ jànge mu taalif yu baree yoo xamee ne ci jamono ji soxla woon nañ ko te amuñ ko ba lu mel ne kii ci la taalifaale lu mel ne ki Masaalikul Jinaan nga xam ne ci gannaaw bàyyam la sax waaye booy xool ni mu mel ci tawxiid tawxiidu taaruf ak tawxiidul
waaw ni ak ci tasawuf ak ci defar jikko ak ni mu ko dëppaleeg aaday réew mi ak li seet li réew mi soxla ci ay yàqute ak ci ni ñu ko war a defaree mu dëppale ko moom ba génne ko ci dañuy xam ne kon liggéey bu rëy rëy la waaye sëriñ bi ànd ak liggéey bu rëy boobu mu def ci xam-xam ba taalif ci lu baree bari gis na ne xam-xam du finalité xam-xam am na lu ko gën a kawe te mooy yàlla mooy xam-xam ab buntu la yàlla jëm ci yàlla kon moo taxoon mu ne nañ dépassé xam-xam nañ ko fonk nañ ko jox déem ne waaye nag buñ ci tënku xam-xam dañoo war a àggal ci yàlla innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaau kon nañ xam ne ilmu wasilatun li maarifatillahi taala ab buntu la pour xam yàlla waaye buñ doon rek kon yem ci jàppe ko moom mooy finalité ne ulama u la ñu war a doon waaye yàq xasiyatu gi moo ci gën a am solo moo tax kon sëriñ bi waajuram génne adduna dénk ko daara ji mu wuutu ko fi mu xam ne nag liggéey bi mu war a liggéey ci lislaam liggéey réforme totale la war a doon du defar ab pàcc ci lislaam du defar rek xam-xam waaye dafa war a àggale nit ci yàlla xamal nit ki yàlla ba li ko taxawoon a ñëw ci kaw suuf moo mën koo taxawee ci noonu lay indee manhaju tarbiya bil himma nga xamee ne xam-xam dafa mel ne ab xam-xam la gën a yaatal tarbiya bil himma dafa mel ne xam-xam biñ doon jàng xam yoonu yàlla la yoon wi lay jëmee ci yàlla sëñ bi nag li mu bëgg mooy doo yam ci xam ci yoon wi lay jëmee ci yàlla waaye nga xamaale yàlla xam li lay àggale ci yàlla kon loolu lépp ci xam-xam la rek nañ xam ne xam-xam la waaye xam-xam ndekk dafa am ay daraja boo xamee ne kutub rasmiya li ngay xam ci ay kutub lay yam ay téere ca la yam ak nag nga xam weesu li ci téere yi ba xam nag ki fi indi téere yi ak li tax mu indi téere yi nga xam ko nekkal ko ca nekkee doo gën a rafet kon loolu mooy beneen étape bi ñi nga xamee ne nag dañoo desee comprendre bu baax a baax yoonu murit jàpp nañ ne sëriñ bi mu indee rupture boobu ci tarbiya bil himma dafa am benn dàqonte ak xam-xam wala ñàkk wala woyofal xam-xam loolu sëñ Saliou daana ko nettali bi muy sos Rawdu Rayaahiin nee na kat biñ ñëwee ba mu leen joxe tur wi turu Rawdu Rayaahiin dafa ne loolu de turu daara ju sëñ bi sosoon la wax ñam fa doon yóbbu ne dama man kat doomi soxna yi dañoo yàq sama der dañ maa tuumaal ne damay fay làmpi xam-xam yi jàngu xam-xam yi ma bëgg nag ngeen farlu ci xam-xam ba tuuma jooju ngeen dindil ma ko kon loolu yàpp naa ne tarbiya bi naim amut ak dàqonte ak dara ci xam-xam mais dafa indi maa wara al ilm mooy ne xam-xam moom ngay jël pour mën a àgg ci la ca gannaaw xam-xam te mooy yàlla ba tey sëñ gis nañ ne sëñ Mabandji Ndiaye bi ko nettali ne nee na sëñ Touba da ko jox Cheikh Ibra Faty boole kook sëñ Muxtaar Bintaloo ak sëñ nangam sëy dama fàtte tur wi ak ñeneen nee na ba mu leen di jox maam Thierno dafa wax maam Thierno ne ko lii sëñ Saliou waxoon léegi mu ne ko borom doomi soxna kat dañ ma ne dañ ma tuumal ne damay fay ay daara daara yi waaw taalu xam-xam yi ma bëgg nag li ma la jàngal nga de ba nga xam ko nga def ko ci ñoom ba adduna fu nit di nga xamat ñu xam ba nga xamee ne fu nit gage di bëgg a xam dara ci masala dana wër adduna bépp te du ko amee ci ñu dul ñoom ñi kon loolu moo nekkoon yéene sëñ bi ci xam-xam yëmu ci sax àggoon na ci bëgg bi gannaaw bi mu taxawalee jumaa ji li mu yéene woon mu bokk ak daara joo xamee ne adduna bépp dañuy ñëw di fa jàng si loolu moo ne ko yéene gis nañ ne ci biir Touba bi mu koy sos
aspect xam-xam da cee feeñ bu baax a baax. mi ngi naan yàlla nga ko def mu doon benn pôlu xam-xam boo xamee ne. fépp waccanum ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi yëmul rek ci ne xam-xam waaye fi la ñuy jubbantee adduna wépp fi la ñuy taswibe ci la ñuy irshade idée yii doxal xam-xam ci adduna ci kanam insha allah ci Tuubaa lay jógee ñooy joxoñ adduna bi jëm foofa te loolu insha allah loolu la si bi ñaan te dinañ ko fekkee loolu la ñuy ñaan yàlla bokk ci sax ñi koy def waaw insha allah loolu la ñuy ñaan waaye loolu kon moo nekkoon yitteel jërëjëf kon gis-gis bu yaatu la boo xamee ne dafa bëggoon xam-xam ak fo Touba doon ak mouridisme ak yoonu murid yoon wi mu indi ci l'islam mu doon yoon woo xamee ne day xettali doomu aadama yi te jaare ko ci xam-xam pour mën a àgg ci yàlla liggéey bu rëy rëy taalif ay téere yu baree bari orienté njaboot gi orienté ay taalibeem ci fañ war a jaar ci xam-xam yëmut tamit xam-xam it bi mu ci wane fi ñu war a jaar it wan nañu maqasid yi ndax ma war a nekk maqasid yi xam-xam jubluwaay yi waaw wurta rek nit ki di jàng ngir rek jàng waaye dafa war a am lu ko motiver lu leer nañ wax na ne wal taqsidu arbahatan inda ibtida taallumin li kay tafuuzu bil ula awaluha alxuruju min dalal wa thani nafu xalqi zil jalali thaalisuha al ihyaau lil ulumi wa rabihu al amalu bil maalumi loolu mooy ñeenti objectif yi nga xam ne képp kuy jàng ci yoonu murit ak ci ab julit sax wala sax ci Sénégal loolu la ñu war a njëkk a def ci sa bopp ne lii moo tax nga war a jàng mooy fexe ba génn ci ignorance ndax ignorance mooy catastrophe bi gën a mag nit ki bu ci nekkee du mën a xam boppam du mën a xam yàlla du mën a xam li ko fi indi du mën a xam moroomam du mën a dund gu baax ci kaw suuf kon il faut obstacle bi gën a rëy lëndëm gi gën a bon mooy réer nit ki fexe ba génn ci aw askanam beneen bi gannaaw bi nga génnee ci réer nga jariñe leer gi la yàlla may ci xam-xam ndax suñ ci waa nee na xam-xam leer la boo jariñoo ci leer gi nga niital ñeneen ñi ñetteel bi mooy ihya ulil ulum boo jariñoo ba noppi nag doo yem ci waaye nga continuer ci xam-xam di dundal xam-xam ay recherche scientifique di am xam-xam di progrès di jëm kanam nit ñi te nit lu mu gën a am xam-xam nitug dundug doomu aadama gi di gën a amélioré dund gi di gën a baax nit ki mën a dund ci kaw suuf dundeen ko rafet xilaafa ak ibaada gis taxoon yàlla bi ñu mën koo defe nam gën a rafete jërëjëf sëriñ bi yaakaar naa ni mbokk yi déglu ngeen Cheikh Abou Madiyana Kébé hafizahullah wa raha ci leeral gi mënu leeral ci sëriñ bi ak xam-xam ak tuuma ji nga xam ni sëriñ bi wax na ni am na ay doomi soxna yu ko doon tuumaal bi mu waxee ni bi mu wooteem bu rëy bi ci liggéeyal yàlla ak gale doomu aadama ci yàlla ñu ni day fay daara yi ndax dafa fay daara yi wala dafa dundal daara yi damay wax ni leen sëriñ Tuubaa bi muy wootee yoon wi ni ñëw leen ña agseegul woon ci xam-xam fañ fa war a agsi fu ci nekk daf laa orienté ci bara wax na ko ci waxam ñu mu boole ak maam Thierno Ibra Fati ñu mu boole ak ñeneen ñooñu ñooy ñi nga xam ne àggaguñu ci ñu war a ñëw wuy si ko ci woote boobule waaye ña mu doon woo boroomi xam-xam lañu àgg nañu jàng nañu lépp lu leen dese ixlaas bi leen di mën a àggale ci ki tax ñuy jàng muy borom bi tabaraka wa taala mu ne kon koo xam ni lii ma bëgg te mooy àggale nit ci yàlla mooy sa yéene te foofu nga toll mooy étape bi nga war a duggee école bi nga war a duggaat kon ñëwoonu dem ku ak seegul foofu soxla leneen nag demal fañ ko soxlaa diw man na ko diw man na ko orienté leen ba noppi nag jàppale leen te waaye Serigne Touba kay mooy xam-xam Serigne Touba ku wax ni inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhayminu zahidu nan la ko di tuumaalee lu mel noonu te fekk na mooy ki gën a ubbi daara yi mooy ki gën a taxawal daara yi amul benn doomu aadama wala benn dëkk bu mel ni Touba ci wàllu xam-xam yaakaar naa ni mosuma dégg famille boo xam ne ñëpp a mokkal alxuraan bu ñu la ne woon wutal ma benn famille bu ñëpp mokkal alxuraan fenn foo ko wëri fu dul Touba doo ko am foofa rek nga koy fekk di nga ko fa fekk mu yomb fa lool la ko yombal nag mooy ñaanuk Serigne Touba moo sañ ci dëkk bi ni defal ma ko muy dëkkub xam-xam muy dëkkub jàng muy dëkkub jàngale muy dëkkub jub ak jubal gis nga loolu mu ñaan
mooy li gën a yomb ci Touba. loo ci jéem lu mu néew néew da nga koy man ku jéem a jàng da ngay mën a jàng waaye ku jéem a jubit da ngay mën a jub leneen loo deful nag du fa day jafe ci yow dana la jafe ci mas naa koy wax benn ku dëkk Touba te yàgg fa lool ma ni ko xam nga Serigne Touba ni mu ñàggee dëkk bi lu doy waar la daf koo ñàgg ak njub nit ku jub moo fa yàgg waaye néew naa am dëkk bu toll ni Touba te boo doon recensé nit ña nga fa xamoon démb ak bërki démb màggat mu ñuy nettali ak banditeem doo ko gis góor gii lim fi def ci lu bon doo ko gis maanaam du àgg foofu mukk waaye góor gee di ñukki day nga xam ne fii ne boo fa doon recensé tuuti kon nga fekk fa mag moo xam ne fekk na ba ñu sant Touba wala ba ñu sanc Touba ak bi mu juddoo yàggul waaye lu ko fa yàggal yàgg googu mooy fi Sëriñ Touba rëdd la nekk ma nga ca alquran ja ma nga ca julli ya ma nga ca jàkka ya mooy dundal loolu kuy dundal loolu faaw lépp yomb la faaw itam nga yàgg ci biir Touba ndax looloo tax Touba sancu kon nag yaakaar naa ni tuuma jooju dañ na tey dimbali ngeen ko ci nag bi nu ëgsee ba ci jamono bi yaakaar naa ni wax naa léegi ni mag ñi jàmbaar lañu liggéey bu rafet waaye ba bisu tey itam gune yi jàmbaar lañu topp nañu li mag ñi doon def ñu jéem koo saxal jéem koo teg ci yoon jéem koo jekkalaat ba mu mën a dem ci loxoy àddina bi yépp loola ña ko def sama sëriñ bii toog fi man bokk na ci ñi ci la lay firnde je gënta leer lii téere bii ma yor ci sama loxo muy jawaamiul kalim muy téere boo xam ni taalif la ki ko taalif kenn la ci magi Sëriñ Tuubaa yooyu muy Cheikh Mouhamad Sill bu Tayba mu doonoon loo xam ne nii lu teqalikoo la ci ay kayit yu baree bari waaye moom mi ci farloom ak góorgóorloom ak gëstu yu yàgg-yàgg ak dox yu yàgg ak fere yu bari ci la góorgóorloo ba génneel nu téere bii muy jariñ Sénégal di jariñ àddina bi yépp muy liggéey boo xam ne nii nag li ñu nu yàlla nattoo dafa bokk ci liggéey yi nit ñi xamagul lu muy jariñ yoonu murid te lépp lu ñuy liggéey lii ko ëpp solo lépp moo ko ëpp solo tool yi ngay bay sax lii ko gën ndax tool yi bu noppee dañ koy lekk mu jeex ñu ni mbayum daaw ma jeex na waaye bii mbay bii tool du jeex mukk kon nag nit kuy bay bayukaay baa ngi nii beneen téere bi moo di bi ñuy wooye Karaamatu Cheikh Ahmadou Bamba Karaamatu Cheikh Ahmadou Bamba benn boroom xam-xam bu mag bu nekk Mauritanie bu ñuy wooye Cheikh Ahmed Miska al Barmaki al Atiqi hafizullah waraha moo ko taalif ci dunduk Serigne Touba ci dunduk Serigne Touba ak karaamay Serigne Touba dolli ca beneen téere ca wetu téere ba beneen téere boo xam ne Karaamatu Cheikh Sidi Ahmed Ibnu Ismu nga xam ne moom itam benn taalibe la ci taalibe yi mag ci taalibe Serigne Touba ci gànnaar la bokk nga xam ne moom rek ay karaamam daa bari te mooy dongab Serigne Touba seen dongawaat bii nag taalif ci téere boobu la te kat gis nga gàllankoor gi yàlla def fii na téere yi pour génne ko képp dafa jafe téere yii pour mu fexe ba tasaaroo rek borom mi ko def mënu koo tasaare keneen mënu koo tasaare dong yi rek ko mën a tasaare waaye mu ta ticc te lee tabax jàkka lee tabax juma lee tabax lu ne te wallahi tabax nit a ngi nii kii tabax nitug ëllëg kii taxaw ci minbar yi kii tabax nitug ëllëg kii tabaxaat jàkka yi kii tabax nitug ëllëg pour mu defar àddina ci lii lay jaar kon liggéey bi sëñ bi yéen a ngi liggéey boo xam ne nii bu ko gën a am solo amul moo tax waa Rawdu Rayaahin mi nga xam ni kenn nga ci membre yi tëdd ci liggéey bu rafet te sa maam Cheikh Saliou Mbacké sampoon ko xam njariñ la xam lu taxoon mu samp ko xam na ni liggéey yoon la woo xam ne ni daara ji sëriñ bi amoon ba tuddee ko ngir taxawal xam-xam la kon daara la joo xam ne moom itam ci ni jamono moderne mën nañoo fexe ba liggéeyal ci xam-xam lu baree bari bu ñu toogul ca deree di jàngale ba siin miim itam mën nañoo fexe ba la ñu jàngale woon démb ñu tasaare ko ci àddina bi at mu nekk ñu génne ci ay livre gis nga ren liñ ciy génne am na téere boo xam ne ñoom rabitatu alxadimiya bi nekk Maroc moom ñoo ko dajale ñu di ko waaye Irwa u Nadim te Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana bind ko ñu defar ko ci liggéey bu rafet boole ci dunduk Serigne Touba bu baax yàlla dogal na dina ñëw ci màggal gi incha allahu taala yaakaar naa ne mi ngi ci yoon wi waaye ci ndimbalul nag alhaaji Mbàkke yu fay borom kër gi ñu ngi koy sant lool di ko gërëm yaakaar naa ne liggéey bu gën a rëy boobu amul moom mi nga xam ni moo génn xaalisam ñu fexe ba téere bi ñu móol ko ci Maroc defar ba rafet ba parce que yéeni indi ci màggal gi incha allahu taala
yaakaar naa ni danañu ko def ci barab yi ñuy wecc ko yëpp ci njëg gu yomb ba la cay jógee ñu mën cee defaraat songaat beneen téere loolu rek mooy liggéey bi kon yal na ko yàlla fay te taxaw ko sàmm njabootam te yal na yàlla bari itam na ay kéemam nag yal na yàlla bari ay kéemam ba ñu noonu mu songe irwa un nadim ba téere boobu àgg mu songeel nu ko sunu téere yi yeneen boroom xam-xam yi yeneen boroom alal yi seen loxo jàpp seen borom ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo pour kenn ku nekk sasoo ci téere yi benn ngir génne ko ba mu jot ci loxol boroom xam-xam yi yëpp lii ab liggéey la boo xam ne nii yaakaar naa ni liggéey mënu koo gën a kawe te incha allah dana tasaaroo ndax Sëriñ Tuuba nasrul ilmi tasaare xam-xam ci anam yëpp loolu la sasoo woon ci diine yàlla ji loolee nag te moo ne man du ma fi jóge léeg-léeg nag wolof yi wala firikat yi bu Sëriñ Tuuba nee ne du ma fi jóge ñoom dañu jàpp ne rek jëmb la joo xam ne boo demee fekk ko fee jox ko loxo déedéet du ma fi jóge mooy li ma doon def bi ma fiy nekk day continuer am jamono bu nekk dana nu xas sunu jamono dinaa ni histoire dafa fumiste histoire dafa rambaaj dana nu dem ba mu yàgg ñu ne sunu jamono bi daal baaxatul sunu jamono baaxatul bu ñu ko waxee tagg jamono yi mag ñu njëkk ña baaxoon nañu lool waaye ba bisu tey nii baax a ngi baax nee naa ne xam-xam bari woon na lool waaye tey jii la xam-xam jo ëpp tey li ma ci joxe comme misaal benn boroom xam-xam boo fi tudd boo nee sëñ Mbàkke Buso tey boo demee ci ëttam mel nu Mbàkke Buso moo amoon ñu naan boroom xam-xam bi ci Gédé mais tey ñaata borom yi xam-xam a nekk Gédé léegi ay téeméer lañu nga dem ci kër maam Thierno Ibra Faty dañ naan Thierno borom xam-xam bi tey ñaata borom yi xam-xam la kon kay sunu jamono danoo jege waaye ba tey noo ngi dox nag noo ngi dox yéen a ngi nii di liggéeyal seen maam ja Cheikh Saliou Mbacké li mu liggéey ci xam-xam taxawal ko moom kenn la woon tey ñaata ñoo soqi koo ci moom di taxawal xam-xam dinaa la ci yóbbante sax sa ndiyaay Serigne Cheikh moom Cheikh Saliou xalifaam ci liggéey bu rafet bi mu daan liggéey man xam naa ko bu baax nag day nëbbutu rek di leen làqatu waaye li mu daan bind ci ay maqaal ak i shaaru war na koo buqar ci nag jox teg ko ci yéen loxo ngeen dajal ko ba mu nëbbutu gaa yi rek nekk ci juma yi tabax di ñaanal gaa yi rek ñu dem ñu ne kii daal ab sëriñ naa la rek waaye fekk na li xalimaam liggéey daa ko bind ma di ko gis loolee nag sëriñ bi ne ko fëgg nag moom itam génne ko teg ko ci seeni loxo ñu tasaare ko jamono jëriñoo ci di ko dénk loolu itam dama koy wax nag maasale ko mbooleem kër yi doomi soxna yi nga waa kër Sëriñ Tuuba dafa amoon jamono boo xam ne nii nit ñi ceddo yi dañoo xëbal borom xam-xam yi xëbal doomi soxna yi ba ñu daw làqutu ji ba fii ne bari nañoo xam seen maam taalifa na lu am solo dañ ko tuddee barkeelu dugal ko ci kees rek ni ceel nañu fëggaat loolu ana la Cheikh Ahmad Fall bindoon ana la Cheikh góor gi Saar xombal ku ci nekk ay genn góor la woon gu dëkkoon benn dëkk Njabee Fall man daal xamatuma dëkk bi waaye ku ñu wooye Serigne Saliou Diaw moo di ab seetam ci moom laa gis ay mbindam xasiida yoo xam ne mosumaa gis xasiida yu rafet loolu yooyu yëpp mi ngi naax saay genn góor gu ñu wooyee sëñ Mouhamed Sarr mi ngi dëkk xombal moom itam bind lu bari ci sëriñ bi di woy sëriñ bi njabootu sëriñ bi ak ñeneen ak ñeneen loolu yëpp tey bokk na ci seen i liggéey yéen ñii yéen ay gëstukat ngeen di ko ak sëriñ boobu nga doon junj ci kër borom daaru sëñ njàmbur boobul lampum njàmbur lañ ko daan tuddee waaw ak ñooñ ñëpp ku ci nekk bàyyi nga fi jeexital yu dul jeex ñenn ñe bàyyi nañu ay boroomi xam-xam toppatoo nañ ko ñenn ñi yàlla dogal na xëy na ña leen wutu woon demeewul noonu dëgg-dëgg ci xam-xam ñu tuddee ko ay barkeelu moom léeg-léeg mu yàq lu baree bari maa ngi fàttaliku damay reeloo Serigne Souhaïbou Mbacké dafa taalif benn téere xam nga mbindam dafa rafet di taalif téere bi sonn ci lool di bind ba benn bis ñuy dajale bibliothèque bi di yóbbu téere yi am ñu ci bokk ñenn ñi yem ci loolu daanaka sàkkal pexe téere yooyu maanaam téere bu ku ne barkeeloo ci aw xiit rek yóbbu ba biig nga xam ni daf caa nekkaat di bindaat xaw ma àgg na wala àggul waaye loolu sëñ bi lu garaaw la xam naa ci la jógee nag ba daanaka bibliothèque bu ku dul borom xam-xam dootoo fa dugg kon nag liggéey bu rafet boobu noo ngi ñaan yàlla àggale leen seen liggéey yàlla may leen kartan gu ngeen àggalee lii ngeen di def ak ñi yem ak ñeen ñëpp di sant nag borom xam-xam yëpp itam ñu soobu ci mbir moomu waaye yoon a ngi nii daal woo xam ni yoon wu am solo la kon sëñ bi yaakaar naa ni bu ñu waxee xam-xam ci jamono bi ngay dund ak fi nga doon dundee gis nga ñooñu ni ñu doon dundale xam-xam ku mel ni ki Serigne Saliou Mbacké fu mel ni daaray Xelkom ak daara yi yeneen yi xale yi ca génne li may gis ñu di ko génne ci ay njërtee xam-xam est-ce que jaaduwul yellul nag tey ñu dajale ko lépp ñu tudde ko ak diiwaanul Xelkom yi ak diiwaanu nangam ak yooyu loolu ba tey ci liggéeyal xam-xam la te liggéeyal xam-xam mooy liggéeyal Serigne Touba boobu liggéey fan ngeen ci toll. waaw jërëjëf Cheikh li nga
wax moom lu am solo yoonu murid macha allah depuis amul rupture moom seet nañ ne depuis sëñ bi lancé mbir mi ca gannaaw si Mor Anta Sali ba léegi moom production intellectuelle mi nga am te xam-xam bi moom waxtu ne da nga gis ñu ca nekk di ca def liggéey bu kawe kawe macha allah musta am benn rupture ndax booy xool génération yu njëkk yi ñi sëñ bi yaral seen bopp nga xam ne ñoo bokk moom daara ji ñoo génnaloo ay borom xam-xam yu mag lañ ñooñu moom bu leen sëñ doon jàngal sax du am lu ñu fay jàng amul moo moom yu àgg leen ci yàlla rek dafa desoon ñooñu gis ngeen bi ñuy dem ba fii war a jógee ñoom la sëñ son bi tàmbale moom sëñ Saliou ak sëñ son bi génération boobu tàmbale ñoom jël relais bi ci ñoom mooy gën booy gis ñoom bi ñuy sos ay daara mooy ay sëñ Daam Abdourahmane di génn àdduna ak ñooñu la ñii seeni doom tàmbale gis nañ ñooñu ci mujjug sëñ Saliou wala boo gisee tamit ñooñu liggéey ci liggéey bu rëy rëy def ab liggéey scientifique du liggéey xam-xam gaawul lool waaye liggéey bu dal la bu boo xamee ne ànd ak coow waaye produire nañ lu bare ci ay xale gis nañ ne jamono yi nga xamee ne Touba liggéeyu jumaa jee fi nekkoon dafa mel ne diggante soosu priorité ci yoonu murid mooy tabax jumaa waaye gis nañ ne gannaaw bi loolu jàllee la sëñ Mbàkke bu soo waxoon ne sëñ bi daa bëggoon bu ñu tabaxee jumaa ji nag tabax daara ji gis nañ ne bi sëñ Fallu noppee ba jumaa ji ak sëñ Abdou Lahad bi ñëwaatee dafa joxaañanaat dañ ñoo joxoñanaat li mu njëkkee mooy tàmbali daaray kaamil nañ boole turaasu sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi ci xam-xam ñu dajale ko ci benn barab bu ñu ko dajalee ba noppi nag ca la tàmbale nag di ko étudier di ko traduire di ko móol di ko tas loolu liggéey la boo xam ne dafa tàmbale ci jamono Sëñ Abdou Lahad depuis daaray kaamil université la war a àndal boobu liggéey bi man naa am sooxee na doxut na mu war a doxee waaye alhamdulilah Sëñ Abdou Lahad liggéey na ci liggéey bu rëy rëy ci boobu it gis nañ Sëñ Murtala ñëwaat ñoom it liggéey ca liggéey bu rëy rëy tas ay daara def ay azhar moderniser ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma it noonu ci biir loolu njëkk loolu it gis nañu jamono Sëñ Fallou ba ci Sëñ Abdou Lahad ay daara yu cosaan yi lañ daan def gis nañ ñoom sëñ Mor Mbay Cissé ñu mag ñi foo dem ci gis nañ ci téere Rawdu Rayaahiin boobu wane nañ recensé daara bu ne daara yi murid yi mun ne su recensé yëpp waaye li ci bare daara cosaan ya fa mu nekkoon ñu ne daara sàngam ñi sëñ Tuubaa ko soslu woon daara sàngam ba def ci liggéey bu rëy rëy gis nañ ne nag bi ñu demee ba jamono war a soppi sëñ Murtala ñëw joxoñanaat ñëw tamit indiwaat tamit daara ay université ay lycée ay école yu moderne yoo xam ne dana mën a dëppoo ak jamono ñu gis ne liggéey boobu bu mu demee ba egsi fenn produire na ci ay borom xam-xam lu baree bari lekk ñooñu àgg nañ am nañ man ak bagage intellectuel yu ñu mën a nag gëstoo ci suñ cosaan ci suñ héritage boobu ci suñ loolu ñu fi mag ñi bàyyee depuis ma seetlu ne ci mujjug Sëñ Saliou joxoñ ma dajale Rawdu Rayaahiin woon définir leen fan lañu war a jaar foofu nag la murit gi duggee beneen phase bu bees gis nañ ne ci wàllu ñu ngi tàmbalee taalif man maa ngi seetlu ne sëñ bi ci mujjam ci am na bis ma ziar si ko bi li lañ doon waxtaane dama indil diwaanu naar yi la ma jox ni ma moom de xool daal ni ma moom de Assane kii Mouhamad Sadif moo ko mool wax tamit leeral ma fu baax a baax ci relation Maroc ak Sénégal Maroc ak yoonu murit ak nee na ma sax Ablaye lim ci liggéey bu am solo wax daane ma ci lii sax ci loolu la kiyee bi ñuy wax ba jom mu ne ma nag dafa mel ne dafa am ay yàq yu ci am nag xam naa day koo kiyoon ma ne ko loolu de boo ma kiyoon mën naa ko defaraat mu ne ma waaw waaye de xam naa comme ko defar ba noppi jublu ju lu baax nga koy kiyaat dafa mel ne nag man loolu ba ma waxee loola ci mujjëm loolu mooy 2006 xam nga 2007 booba la ma idée nag ne ma léegi nag liggéey ci turaas bi jot na ci noonu laa tàmbale ba ma demee ibbi ab site tuddee ko Wiki Mouridia tàmbale nag recherche ñuy dajale di bind xasida yi ànd jeeg ak sëñ jiinum sëñ Cheikh May moom liggéey bu rëy turaas bépp bindaat na ko ci mbinu ordinateur bu bees mi ñu ne nag nañ def nag di tàmbale di móol man ci idée sëñ Saliou boobu laa ko jëlee bi mu ne ma warees na ci liggéey ma tàmbale nag di ca liggéey bëgg ko tàmbalee taxqiq ak móol
dem ba ci yàgg ay manque de moyens am ci nag ma def site bi continuer di nasru ay maqalaat di nasru ay article ay recherches yi ñuy def ci yoonu murid yëpp en arabe liñ bëggoon tamit mu dem ba ñu koy traduire ci yeneen waaw ci loolu bi ñu ci liggéeyee ba jaag ñu ne léegi duñu yemati ci loolu nañ tàmbali nag téere yiñ kii ñu koy jël taxqiq ko defaraat ko ba mu dëppook jamono génne ko di ko móol man jot naa booba taxqiq yenn yi waaye moyen man koo móol ci gannaaw bi am na waa Maroc yooyu ñooñu ci doon liggéeyal ma jox leen ñoom it ñu tàmbale ci ñoom yàlla may leen mooy Fatou Xafaar yàlla may leen ay moyens ñoom ñu tàmbalee mool gannaaw bi rawut tamit ni leen sëñ bi orienté woon ñu tàmbalee mool ba ci loolu gis nañ ne génn nañ lu bare bari ci mbindi sëñ bi ci mbindiinu ci gëstu yu am solo joxaat ko benn valeur scientifique bu kawe boo xamee ne jàpp naa ne bu continuer nii balaa yàgg incha allah ci wàllu publication yoonu murid dinañ ci def lu bare bari mais ab tàmbale la rek teewut man ci noonu laa continuer ba génn ci yii def nañ ci benn man ak waa Xuratul Ayn ndax lii ñeenti téere la ren ñeenti téere wala benn bi waa Xuratul Ayn lañ ci ànd liggéey muy benn encyclopédie ci mag yoonu murid bi muy daara bi ci kër sëñ Souhaïbou waaw liggéey nañ génn ci yoonu murid mag ñi lu toll ci téeméer ak lu teg ci ay mag wax seenu dund ku ne say jaar-jaar fi nga jànge alxuraan fi nga ñëwee ci sëñ bi nii la sëñ bi tarbiya fi mu la yoon wi mu la tarbiya wasaaya yim la jox ndinkaane yi orientation yim la dox na nga daan dundeek sëñ bi li nga ko liggéeyal rôle bi nga liggéey ci yoonu murid bi mu la seexalee lan yan daara nga sañ ci lan nga def ñan nga yar ñan yooyu yëpp dañ aspect yooyu dañ ko génne ci mag ñi lu ëpp téeméer incha allah moom it téere bi war naa génn avant màggal bu soobee yàlla mi ngi tudd Mawsu'atu A'lamil Muriid am na version wolof bi lañ jël man maa ko doon traduire téere bi xam naa dana ëpp benn mu ma ndax dafa xaw a rëy xaw naa jege 600 pages wala 500 et quelques pages xam naa ne bu xajee ci benn jusu dana ci génn bu xajee ci ñaari jusu ñu def ko ci ñaari jusu beneen bi it boobu waa Xuratul Ayn lañ ci àndal liggéey beneen bi it muy beneen boo xam ne sëñ Abdou Samad sëñ Souhaïbou moo waxoon ne naa ko tahqiq muy manzumatu nuzhatu zarif ci wàlluk sarfu sëñ Tuubaa sarxu na ko sarxu bu rafet moo ma joxoon mbindum loxo mi ne nañ ko defaraat ba muul ko moom it defar nañ ko xam naa ne mi ngi waroon naa ñëw sax moom laa lay juñu ne mi ngi ci imprimerie bi ak yi ñetti téere yi benn bi mooy bu sëriñ Sill bi maam sëriñ Sill moom ci mag ñi sëñ bi yaral la jarbaat la ci sëñ bi yaakaar naa yaayam doomi sëñ Mor Anta Sali la sëñ bee ko yar muy borom xam-xam bu mag li muy nekk ak sëñ bi lu mu dégg ci sëñ bi wax ko wala mu ki da ko daan jël di ko bind am na ñu daan def loolu waaye ñenn ñi seen mbind dafa lakk waaye moom yàlla defal na ko tawfeex mbind yi lakkut moom téere bi it làqatu woon ba yàlla yamale ma ci sama benn ki ma daan jàngal sëñ Àllaaji Lo moo ko yoroon jox ko ku tudd Abdallah Fahmi ab tunisien la jox ko sëñ Abdou Samad bu sëñ Abdou Khadir ba sëñ Abdou Samad jox ma ko ci noonu laa mun yéene diggee ci bi ma ci tàmbalee doxit sëñ doomi sëñ Sill ci jëm boppam di sëñ Cheikh Sill yàlla na ko yàlla yërëm moom it yëg ko soññ ma ci lool daal moom te xam naa nitu yàlla la ba ma ci liggéeyaloo nag ci laa liggéey ko ba mu àgg depuis ba mu àggee léegi yàgg na lool waaye nag xam naa moo liggéey desoon ba ren ci laa àggee téere bu am solo nag te xóot lool booy xool ci wàllug domaine yu xóot a xóot wàllug tafsir yi sëñ bi daan tafsiré laayee lu toll daje nañ ci xanaa lu baree bari ci ay laay yu sëñ bi tafsir wu yéeme sax tafsir ishaari ba tafsir zahiri ñaar yëpp la boole ak ci wàllug xaqiida ay bunt yu leer ay sew-sew yu xóot yu ci sëñ bi leeral wàllug tasawuf wàllug tarbiya wàllug ay wasaaya ak i xikam wàllug ay karamaat yu yéeme yoo xam ne mosoo ko dégg fenn yu ci sëñ bi def ak ay njàngale yu ci sëñ bi yu am solo yoo xam ne day jàpp naa ne liggéey nañ ci ànd nañ ci tamit waa France doon ko traduire nañ ko waaye xam naa ne traduction bi des na dañ ko gën a toppaat pour mu génn version français bi pour le moment daal bu arabe bi lañ génne xam naa dañ liggéey ba bu français bi génne ak ci yeneen làkk yi incha allah beneen bi it muy karamaat yi sëñ Tuubaa loolu it gis nañ ne tomb bu am solo la ci mbindi sëñ bi ndax fii ci Sénégal li yéeme mooy sëñ bi nee na da daan làq ay karamaat da ko daan làq ci ku dul boroom xam-xam
daawut nangu Sénégalais yi di gis ay karaamaatam ndax bëgg seen tawxiid ñoŋ ak bañ ñu koy ñuy jaxase diggante ak yàlla ak nite waaye bi mu nekkee Mauritanie ci digg nga xam ne muy ab barabu xam-xam ay nit yàlla ñu xam-xam ñu am xam-xam ci baatin am xam-xam ci zaahir nekk ak moom mu xam ne it karaama sax lu yàlla di wane ci nit ki du koy génneel boppam waaye buñ ko gisee danañ leen yokk ci gëm yàlla danañ leen gën a jegeel yàlla sëñ bi foofa la mu fa def ci karaamaat bu doon ay junni benn sax wane woon Sénégalais yi gisuñu ko ndax koo toogal ci naar yi da lay nettali karaamaat yi sëñ Tuubaa moo tax ci loolu sëñ Mouhamad ibn Ahmad Miska di taalibe sëñ Cheikh Sidi Ahmad ibn Ismu ad-Daymaani dajale ci lu bëree bëri nee na sax moom li mu ci dajale lu néew la ci karamaat yi karamaat yi mu ci indi ñun Sénégal xamuñu ko karamaat yu yéeme la yoo xam ne karamaat yu aju ci yam defee foofu Mauritanie la rek kon téere bu am solo la am na aspect bu xóotu xóot bu muy wane ci wàllug dunduk sëñ bi ci wàllug baatinam ci wàllug digganteem ak boroomam ak may yi ko yàlla may ci te mu wane ko foofu kon moom it jàpp naa ne lu am solo la ñu war koo tas borom it yàgg bëgg ñu génneel ko dem nañ ko ziyaar koy yoon ma ànd fa ak sëñ Bass Abdou Khadir ak mbooloo ak délégation mu wanee ne bëgg nañu ñu génne ko xam naa ne ci noonu lañu fexe ba mu génn nii incha allah moom it xam naa dinañ bëgg bu génnee dañ ko ci jël lu bare bare loo xam ne moom lañ ko war a jox incha allah ñeenti livres yooyu daal xam naa moom lañu génne tey te ab buntu ab tàmbale la jafe-jafe nag am na ci moom jafe-jafe ndax xam-xam moom du lu yomb beneen bi it xam naa ci làkk bi ñuy sëñ bi binde ak ñi mag ñi binde arab la loolu kon laaj na xam naa ne yoon wi gën a dëgëral chercheurs yi ak gëstukat yi ci ñu traduire téere yi ci yeneen làkk yi ndax mu am nit ñi mën cee accès ñu mën ko xam-xam moo mën a dundal aw yoon moo mën a ak publication yi kon bu amut ak jàppale ak xam-xam du dund il faut ñu jàpp ci bu baax a baax xam-xam di gën a dund nit ñi di gën a xam yoon wi di gën a xam base yi di gën a xam cëslaayi yoon wi di ko gën a mën a dund seen pëstef di yokku ñuy gën a xam yàlla di gën a jëm ci seen ndox jëm ci yàlla gën a bari kon yooyu mooy ñeenti téere yi nga xam ne moo gën a tey te bëgg nañ mu doon ab tàmbale waaye ànd ko ak te du rek ay daayira yu bëree bëri ak jumtu ko ak mbootaay yu nekk ci yoon wi ñu ngi liggéey yu rëy ci xam-xam di ko tas bari na li nga ko waxee ñu taalif ci waa Xelkom ci waa Touba ñoo xamee ne bind nañ lu bari man rek bind naa lu bari ci yoo xam ne incha allah maa ngi xalaat déwén benn livre bi ñu bind sëñ Saliou ak mu génn ak yeneen yu bari yu ñu bëgg mu génn ndànk-ndànk at mu ne wala ñaari at xam naa sax at mu ne du yomb lool waaye ñaari at ñett yu ne ñu génne dara noonu ni ñu ko defee noonu la ko ñu bëree bëri ci ñu jàng foofa def ko baax jàpp naa ne nag teew na jot na ñu yoon wi ñu xaw leen a dëgëral tuuti rek xam naa sax lu yomb moom du am waaye mel ne daal foo xamee ne ku taalif boo ko fa indee buñ ko càmbaree ba xam ne lu jara móol la lu jara tas ñu yóbbu ko fa ñëpp ñu bu ko defee luñ ca xool lu jara jàppale ñu jàppale ko mu tas donte bu ko jaayee indiwaat ko foofa muy ak kees goo xamee ne taalifkat yi dañ ci mën a ginde ki ñu ci bëgg tamit def ci yeneen làkk yi ñu jëlee ko ci làkku arab bi ndax arab bi gis naa ne donte ci lañ bind cosaanu yoon wi waaye nag ku dul borom xam-xam mënu fa agsi kon jaadu na ñu jéem ko def ci làkk wolof ak làkku tubaab ak làkku réew anglais ba mu mën a surtout anglais mu mën a agsi ci àdduna bépp ndax booy xool it ab tariqa pour mu mën a tas ci àdduna bi dëgg nag mooy nag ñu traduire ay téeram publier ay publication am ci ba léegi booy xool tariqa bi ci ñun rek la yem fii ci Sénégal wala la ëppeegul li tax mënaguñ koo jàllale mooy ba léegi nag ci wàllu publication dafa des léegi nag jot na fi mu ne nii nag ñu colloque yi ñuy def yooyu ak traduction mooy tax nag ñu jéggiwaat beneen pas gën a jëmaat ci kanam comme daal xam naa ne du rek pour ñun waaye pour yoonu murid bi buñ bëggee mu gën a jëm kanam daal ñu soutenir tuuti chercheurs yi gën leen a orienté xale ci wàllu gëstu bañ gën cee mën ñee liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu am solo daal
def tamit génération bi def seen warteef ak seen rôle ci àggale yoon wi ndax mag ñi def nañu leen war ñun nit yoon wi moo ñu jàngal moo ñu yar moo ñu def lépp kon war nañoo liggéeyal yoon wi war nañoo jël suñu temps suñu xam-xam suñu yitte suñu lépp fay ni ñu koy waxeeti njukkal yoon wi ci lim ñu defal ci waaw loolu kon suñu warteef la waaye ñu jàppale ñu ci ba loolu mën a am rek incha allahu taala jërëjëf sëriñ bi yal na la yàlla fay te yàlla àggale seen yéene yàggale yéene sëriñ Saliou ndax loolu mu am na ci lu ma xam ndax téere boobu ngay wax muy diiwaanu ahli sawaaya biñ ko jëkkee mool sëriñ bi jox na ma ci juróom-ñaari nusxa ma di ko yër waaye booba it daana wax ni moom de ku mën a fexe ba téere sëñ bi ñu binde ko nii waaw daana wax ni ku ko mën a fexe ba ñu di ko binde ko nii nga xam ne loolu kon moo yóbbu woon mu yebal sëñ Maamoun Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadil Maroc pour mu taxawu liggéey boobu kon liggéey bu ko ñoroon la ndax dafa xam fi muy àggale yoonu murid ëllëg sëriñ bi moo jëkkee woon loolu xamuloo ni ci jamonoy sëriñ Touba am na majmoo boo xam ne nii Maroc si Égypte lañ ko defaree ci ndimbalul maam Cheikh Anta Gaawaan moo ko financé muy Masaalikul Jinaan Tasawudu Sixaar Jawarun Nafis ab diiwaan la boo xam ne jamonoy sëriñ Touba lañ ko yóbbu Maroc lañ ko yóbbu Égypte mool ko fa kon mel ne loolu yitte sëriñ Touba la woon kon fexe ba ñu bindee woon ko nii yitteew la woon liggéey bi moo amoon tak-tak ba ci jamono Sëriñ Saaliw mu ubbi ko te moom lépp la naroon tàmbalee ko ci téere boobu di diiwaanu ahli sawaaya te da doon wéy ci yeneen téere yëpp kon bu ngeen jógee di boobu liggéey boobu yaakaar naa ne ñëpp danañ ci jàpp ngir lan ñu àggale liggéey bi ci yoon te lu yomb la nag xam nga bu nu xoolan tey safar yi nu def rek liñ ci fere képp génn na téere yi liñ ci fere rek boo xoolan centaine de millions la te yàlla xam na ni 10 millions rek boo ko defan téere yi mu fees dell bibliothèque bi kon nag yàlla na yàlla boole taxawu te sàmmoon te yàlla xamloo nit ñi lan mooy yoon wi ak lan mooy sagu Serigne Touba ak lan mooy liggéey Serigne Touba waaw waaw bii de moom waaw karamaatu Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne nii ku ko taalib ma nga ca Mauritanie def ci ak karama Cheikh Sidiya Ahmed Ben Ismo nga xam ne moom itam ci ñi njëkk a jël wërdu Cheikh Ahmadou Bamba ci la bokk ak téere bi ñu mujjee bind nga xam ne moom itam Cheikh Mouhamadou Abdoulahi bu Mauritanie moo ko bind moom itam nga xam ni 1902 la ko bindoon ci Serigne Touba kon mel na ni ñoom bañ tàmbalee liggéey Serigne Touba yàgg na nun rek noo xaw a day naagal waaye liggéey bi mi ngi noonu kon noo ngi sant Serigne Abo ci wuy si gi mënu wuy si fii ak xam-xam yi mënu fi dolli ci yoon wi te di ko teeruwaat nag beneen yoon danañ ko aajowoo lool mook ñu mel ni moom mboolem ñi bokk ci réew waaw fii ñi nekk ci Rawdu Rayaahin yëpp itam di ci liggéey di ay boroomi xam-xam noo ngi leen ciy woo rawatina sunu mbokk moom ngi fi tudd Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Abdoul Khadir bindkat la moom itam nanu fexe nag ba moom it mbindam agsi li ma wax ci sëriñ Cheikhum sëñ Saaliwu mbind yooyu ñuy bind ñu génn ko nag jamono xam ko ndaxte nit ko bind àll ba mu fees dell te léegi dañuy defe ne sax yow féro iji te àddina bi yëpp nga bind ko wax dëgg yàlla loolu jaadu na nit ñi yeriñoo ko nag du tëj rek kon yal na leen yàlla boole taxawu te sàmm leen sàmm njaboot gi noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal télé bi la ko tàmbalee ci boroom bi ko sañc liñ ciy def ci yiw yëpp yal na ko feeñ ci liggéeyam feeñ ko ci njabootam feeñ ko ci mbooleem loo xam yitteel na ko te la yaakaar naa ni incha allah loolu dina am ndax lépp aw yiw la di sant Serigne Mbacké Mbodj ak techniciens yi ak Serigne Cheikh Balla Coro Samb mi nga xam ne moom itam moo doon taxawu liggéey bi sonn ci lool yal na leen yàlla taxawu te sàmm nu sàmm leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi nag alxalifatul am li taifatul muridiyya yàlla wéeral yaramam bàyyi ko fi ba mu àggale ay yéeneem yëpp na mu ko bëgge wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kulli xadiman liman taqdimuhu hida akrim bi muxnin hafiz la sharika lahu fil mulki wal hamdi lam yulad wa lam yalid